ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen projet bii ñu teg seen kanam moom la Macky Sall ne dina ko dakkal ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey yéen la Macky Sall di xeex yéen jeunesse bi dara defalu ko jeunesse bi dara rawatina nag jigéen ñi muy mbubbootaay naan day def ay déclaration yu ñàkk fay yoo xam ne kenn xamul nu mu doon lan la fi defal Sénégalais yi jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal boo duggee ci dëkk yi sa yaram day daw jigéen ñi conditions yi ñuy dund ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poste di séddoo kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg yor réew mi ni ñu ko waree rek tey du ñu ragal waaye nekk ci tooxi doone rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon dinañu dem de bu soobee yàlla waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi révision ordinaire la waroon doon ñu waroon ko def ci juróom benn weer Macky Sall